di ñaan nu ànd ñaanal suñu kilifa jiital ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ñu toog a jotaayu Xaadimu Rasul yàlla na yàlla def mu yàgg koo toogee te mu dolli ko ak wér te wéralal ko ñi ko wër di leen nuyu ci turu Soxna Astu Mbàkke mii toog ak Serigne Cheikh Abdou Mbacke Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif mii nga xam ne saa yu jotee ndigal ci ay kilifaam dana woote ngeen waxtaane lañu ko sant ak ñu ko seqal gannaaw kaddu yooyu nag ndigal li moo di ñu jox kaddu bi Serigne Mourtala Sy mu ubbi waxtaan wi ni mu ko daan defee. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. man nag maa ngi wax ci turu Serigne Djili Xayra ak Serigne Mbacke mi nga xam ne moo yore Xayra di chef village bi di wax ne ñu ngi soññ ñëpp te xam ne ren moom mbale mi bay la ak sëkk yaakaar naa moo ci doole. yoon woowu di guy sew nga xam ne maanaam taana taagoo xamante ni sëñ Isaaxa maanaam oto mënut a jàll ñun piéton yi sax fi ñu doon jaar dafa toj ba wàcc. di soññi gone yëpp ñu ñëw ci mbale mi ba ni ko sëñ Tuubaa bëgg ñu defe ko noonu kon jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. dafa mel ne noonu la si liggéey bi muy liggéey boo xamante ni ku ne xam na ne ab murid moom ab taalibe ndigal rek lay xaar te sëriñ bi moo ñu waxoon ni laa tafxalu shay'an bi xayri izn bu leen def dara loo xam ne ndigal lënu ko kon amaan nañ ndigal lu jugee si ki war a joxe ndigal muy Cheikh Mamadou Mountakha muy Sëriñ Touba joxe na ndigal nañ setalaat dëkk bi ni nga xamante ne noonu la ko bëggee yaakaar naa loolu tawfeex dëgg la si ñun ñëpp sëriñ bi ñëpp la joxe ndigal waaye ñun ndaw ñi ñoo ëpp solo si liggéey bi ñoo mën a aj mbalit mi ñoo ko mën a dagale ñoo ko mën a def si camion yi ñoo ko mën a tuuri kon nag yaakaar naa loolu ñun ñii di ndaw ñi ñun ñoo war a takkuwaat xam ni sëriñ bi bëgg nañoo dimbaliwaat moo tax mu jox ñu ndigal lii ajjuma yii nga xamante ni moo des fii ak mbale mi fii yaakaar naa soritut ajjuma yooyu tañ am jot daan bale sak alxames ba sak ajjuma nañ fas yéene génne mbalit mi def ko foo xamante ne bu camion yi ñëwee du mën a dugg si biir ndax dañoo ne si dëkkum nawet ku mën a ñëw nekk si dëkk bi ba biir réew mi ba bitim réew fu waay mën a nekk te mënoo ñëw am na luñ war a am na loo xamante ne warul na si mbale mi ay loxo defu ko ay gémmiñ defu ko ay wax defu ko dafa am lu ñu war loo ñay bale dañoo war a lekk dañoo war a naan ñay baleet kuy dem si guerre da nga yóbbaale ngànnaay yi mooy buret bale rato tame gopp peel lu waay mën a am te mën koo jaant si liggéey Sëñ Tuubaa boo ko defee ñu defal la si liggéey Sëñ Tuubaa bii buñ ko defee liñ bëgg dinañ ko am asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum bokki jullit bokki taalibe yi. am murid nag saa bu jotee ndigal ci sëriñam li des mooy takk laxasaayam ci ndigam rek fas yéene dox jëm ci te ñun amuñu lenn lu Sëñ Tuubaa yaakaaruñu lenn lu Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rek lan am yaakaaruñu leneen kon lii mu bëgg ci noonu lu yomb la muy liggéey bi mu dëgmal muy màggal gi fexe ba seetal dëkk bi ci nii mu mel xam na ne nag luy jafe la waaye Sëñ Tuubaa dafa jafewut ci moom te murid yi moom luñ song daan ko mooy dëkk bi taw na ñax mi sax na am na ndox di soññeewaat ci ndigal li bi mu ko jotee war ko yëgal murid yi yëpp rawatina murid yi nga xam ne dañoo dëkk Tuubaa te dëkkee dëkk bi te njariñ li ëpp ci dëkk bi ñu di ko jare ñoom ñu fi dëkk ngir ko def fukki at ak nangam wallaay amatul jàng léegi xanaa suñ bee baax dañuy woo ñu rek waaye bu demee ba ne suba maye mu wax ko itam nañ nga xam ne ni ñuy balee ndax jaar nañ ci jaarate ci ba kenn ku ne mokkal nga ko ñenn ñu ne itam xam nañ lañ ca doon muy daayira ya président section yi comme ci maa doon rek xam nga la nga doon ci liggéey bi ba yow buñ la waxoon ne suba la liggéey bi itam da nga mën a xëy demo seef jërë ngeen jëf bisimilah sëñ Mor. bismillahi mina seytaani rajim barke Seexul Xadim mbale mi doolatul lu kenn di jàng ñëpp mokkal nañ ko ñëpp xam nañ ni ko sëñ bi bëggee ba nu xamee ne bëgg ak sëñ bi rek la lan ko war a def mu di suñu bëgg ndax dañ daan dégg sëriñ bi wax ne saa boo bàyyee sa bëgg ngir sama bëgg mu wuutu la sa bëgg def solo xëy na boo fa nekk doo ko mënal sa bopp bàyyi daam am na lu mu laal léegi ci mbale mu mujj na waaye mbale mu njëkk mi rek nañu jàpp ne du benn bis bu njëkk bi day mel ne bu nu balee bis bu njëkk bi bisam ñaareel ba bala ñu àgg bisam ñetteel ba boo doon gis téeméer duutoo gis juróom fukk te dañoo jaayante wax ne ñun ñëpp dañoo yor mbooloo wax ne ñun ñëpp dañoo wuti Serigne Touba kon fi ñuy tàmbalee ba kër Serigne bi di yeewee kenn waru fee soxla dara ndegam lañ jaayantoon dëgg la si ñun kon bu nu jaayanteetee dikk ci mbale mi nanu góorgóorlu ngir jëmmi yàlla fexe ba bala ñu fee jógee Serigne bi jox lu jaajëf kon nañ ñëpp daas seeni ngànnaay
fas yéene bu nu àggee sa bis boobu fi sëñ bi ne nañ ko tàmbali ba kere mu naa ñaanal naa leen bu kenn soxla fenn lu may ndabal sëriñ bi am ko bu sëñ bi amee ndamam dañ am suñu ndam insha allahu rabbi sëriñ bi nun jekk nañ ba noppi suba la sunu der yi tàkk fekk na taxaw nañ bu yàgg li feeg néewoo ñaan naa kenn du tuddal ginnaaw du tuddal suñu kër wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. di ànd ak waa xidmatul xadim bi nga xamee ne ñoo lëkkaloo ci Touba Guédé gépp ak association yi ak mbootaayu mbali yi nga xam ne ñoo aju ci Guédé di leen soññ rek gën a soññwaat ndax ni ko jëwriñ waxe sëñ Sang waxee rek ñun jekk nañ bu yàgg ndax yaakaar naa ne saa yu mbale mi jàllee par fukki fan ak juróom yu ne xidmatul xadim dañu daje fenn ci benn gox di bale ba àgg nañ ci bi nawet bi tàmbalee sax ci canal yi lañ nekk di sekkat ngir ndox mi mën a jàll kon loolu yaakaar naa ne ñun jekk nañ bu yàgg xanaa di gën a soññwaat mbokk yi rek lu aju ci Guédé Baxdaad Tindodi ba Sura kenn ku nekk rek nga fas yéene takkuwaat te xam ne liggéey bi ndigal li ñëwaat nag lu waaye man nga ñëw jàpp ci ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa muy gaasuwaal muy aw xéewal muy burwet muy lépp loo xam ne si ndax li ci gën mooy balaa mbale mi ñëw lu ci waay def rek nga def nga jaay ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa buñ ko defee rek lépp dana jag sëñ Cheikh ñu ngi lay ñaanal bu baax ñu daal jekk nañ ndigal li moom saa su ne rek saa yu ñëwee rek jekk nañ ngir yàlla ci fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi ni nga ko bëggee ni ko sëñ daam so rek ni waxee lu am solo ndax yaakaar naa ne mbale mujj moom daanaka doo gis kenn man damay wax ne sëñ Cheikh lii rek am jàngat la boo xam ne suñu bisum jëkk mi war nañoo xam ne ñi nga xam ne ñooy liggéey te yàlla tax ndax am na si ñoo xam ne am réer doo nga leen indi ci liggéey bi waaw mbale mu jëkk bi fi ne kenn ku ne da nga gis sëñ Cheikh jox ma oto sëñ Cheikh jox ma waaye mbalem ñaareel mi si doo gis kenn ñi nga xam ne ñoo ñàkk ñëw rek ñi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Cheikh te yàlla rek tax ñoo fay teew yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te defuñu ak wér ak tawfeex ak kàttan boo xam ne ñi ko sëriñ bëggee rek dañ ko defe ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi fi daje ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam wax ji nag ak sant rek la ndax man seetlu naa ni at man tàmbalee mbale bi ba léegi pasteur bi ak góorgóorlu day gën a yokk mbooloo mi day gën a yokk kon loolu man nag sant bu baax a baax a baax sëñ Cheikh xaram dal na ci bu baax sëñ Muntaxa mi ko jox xelam dal na ci bu baax a baax ndaxte waxtu bu ñu tàmbalee saal bi day fees del kon nag loolu kenn ku ne xam ne ni kanam la jëm kon loolu góorgóorlu rek ci liggéey boobu bu baax a baax loolu ak cant rek la loolu daanaka mooy gën a doon wax bi ñaareel ba nag mu am loo xam ne sii dañ koy bëgg a fàtte loolu moo di dañoo wax ne mbale mu njëkk ak mbale mujj mbale mu njëkk yi bu dikkee saal bi day fees del waaye mbale mujj mi kenn du fi jaar loolu lan moo ko waral lan moo ko waral dëkk bi la ñuy buub dëkk bi tàq na du ñu génn na ñëpp génn na jawru ñu génn mbale mu mujj mi bu dikkee bu ñu wootee fii réunion fukki nit du fi daje buñ demee kër Sëñ Tuubaa ga fukki nit du fi daje keroog man ba ma fa demee sëñ Cheikh mii laa fekk ak suñu motulaa si nii ak soxna ëtt nekk ca bayal bee kenn nekku fa loolu waxante wuñu ko ak sëñ bi waxante wuñu ko ak sëñ Cheikh jombale war nañ ko jombale suñu jëm itam ñun bu fekkente ni am ngeen wata dikk leen teew bu ngeen amul wata dikk leen teew ci kanam sëñ Cheikh rek lu mu leen wax ngeen def ko xam ne yéen li leen sëñ Tuubaa sant def ngeen ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp man Abdou Aziz Diop maay wax ci turu njabootu Cheikh Ahmadou Bara bu ma ko waxee maa ngi wax taalibe yi su ma ko waxee maa ngi wax Saadatu Abraar di kuréel gi nga xam te moo lëkkale mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bara Mbacké te Serigne Abdou Aziz Lo di président d'honneur Serigne Mbaye Seck ma leen di président bi ma nga nee toog mooy joxe ndigal ci joxe ci ñi soññi mboolem ñi nga xam te ñoo aju ci Saadatu Abraar yëpp ak fu ñu mën nekk ci Touba. war nañu mën a dajale gasoil bu mën a setal dëkk boobee wala bu mën a setal quartier boobee ndax lu fi tax nag ñu na comme lu fi tax nag ñu ne lu fi war a setit ñoo ko war a set waaye waruñu ko acc ci kenn waruñu ko acc ci ma Samba wala ma Demba damaa jëlee noonu ñu dem ci kër Serigne Touba bi dafa laaj ab diir ñoo ngi jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah dégg ngeen li man ngeen di mën a wax bismillah barke Cheikhuna Ahmadul Khadim kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi sant gi ñuy sant nag lu ko waral mooy teew gi ñuy teewaat fii fas yéene jëfe ndigal sëriñ bi doy na sëkk ak sant kon nag ñi ngi soññ kuréel waajal
mbalem màggal Touba ak mboolem waa Daaru Minaan liggéey bii ñu jëm tam fas nañ yéene kenn du leen ci man bu soobee yàlla fas nañ ko nekk sëñ Cheikh mii Bakke rek di wax jaajëf nañ ko daan defee mu fekk waat ko déwén. kon li ñuy soññee mooy mbalit moom bëri wuñ ko waaye ay faftal bari lañ ko lool akum ñax kon ñi ngi soññi mbokki taalibe yi kenn ku nekk buntu këram faftal nga fa nekk la ko dagg bu foofu ñax nekkee na ko bay dajale ko ngir yombal mbale mi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bisimilah. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba mi suñu yaakaar tey ëllëg di nuyu mbokk yi fi teew yëpp di teg nuyoo bi ci loxo bi Serigne Cheikh Abdou Latif suñu jëwrin mu tegal nu ko ci loxo bi soxna Astou Mbacké bi nga xam moo ñu jiite ñun ñëpp ñu dellu rek di woote waa rek ci turu soxna Astou ak waa daayira Kansul Muhtadina yëpp ñu ngi woo ñëpp di woo waa daayiratu Ahlou Café kuréelu soppe Maam Cheikh Ibrahima Fall waa Matlabul Fawzayni set setal waa ashaabul jannati soxna May Bousso ak kuréel yi nga xam ne ñun ñoo lëkkaloo woon ànd bu mbalem Tuubaa mi ñëwoon sëriñ Sidi Muxtaar tudde woon ñu Sahadatul Abraar ñu ngi woo ñëpp loolu daal mooy ndigal li teel a ñëw tey bale rek liggéey te toog ba ndigal li jeex nga door a wàcc loolu mooy ndigal li ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne rek bu la soxna Jaara Bousso woowoon nga ñëw te ngay jigéen woo nañ la ci bis bi ndax amuñu lu dul mbalem Tuubaa mi toppi suñ ginnaaw jëwriñ ji sëriñ Cheikh Abdou Latif ku xool ci moom rek war ngay teel a jóg ndax luñ teel a jóg fekk ko fa ak laxasaayam gi mag soxna Astou mi kon war nañoo seetaat suñu bopp di teel a jóg te xam ne liggéey bi gën gaa bari ñetti fan dong la kon ñetti fan kenn ku nekk mën ngaa sacrifier sa bopp def ko ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi ndax liggéey sa bopp la ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu bokki taalib yi fi daje yëpp ci barab bi noo ngi nuyu bokki taalib yi fi daje yëpp ci barab bi leen jottali nuyoo sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nuy liggéeyloo te ndigal li di bàyyi ko ca ñoom ndigal li di bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu jiite liggéey Sëriñ Tuubaa bi te liggéey bi dara jiitu ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi muy liggéey bu am solo lool boo xam ne li ca nekk ci ay am solo anam yu am solo bari na lool luñ ci mën a gaaral ci jotaay bi des na ko gaaral waaye ginnaaw dañuy jiital nuyoo bi ba noppi nuyoo bi bu jógee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Cheikh Basiirum Sëriñ Abdou Xaadir la doon wàcc Sëriñ Basiiru lañu sëriñ bi booleel ni mu koy taxawuloo màggal gi te lii bokk ci pàcc yi taxawu màggal gi ndax dañuy wax comité d'organisation màggal Touba ay commission ñooy dajee doon comité bi suñ comité bi suñ commission bii di setal gi assainissement mooy commission bi nga xam ne liggéeyam mooy jiitu waxtu wu nekk ñooy njëkk tàmbali gannaaw ñooy njëkk tàmbali nag di ubbi liggéey bi dafa mel ne li ñuy wax nangam test lay doon suñ commission mooy commission test ngir ñu mën ci xam nu ñuy waajale bis bay ñëw muy màggalu Tuuba loolu moo waral kon nun ñu war a xam ni ñu war a taxawee parce que ban war a taxawee ak yitte jën war a taxawee nuyoo boobu yi bu ma saan jógee ci Cheikh daf may wax ne ma naa dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra jottali ko ndigal li mu woo njabootu Cheikh Ibra gépp noonu lañ koy defee bu ñëwee ba ci jataay bi nag bu ñuy nuyu bokki taalib yi ñu bokkal jataay bi nuyoo bi dina koy teg ci loxol soxna Astou mi nga xam ne mooy sunu ndey daara mooy sunu waajur di sunu jawriñ di sunu kilifa ci liggéey bi ci loxoom la ñuy teg nuyoo bi mu jottali na ko bokki taalib yëpp te tàmbalee ko ci bokkam yi mu toogal ak daayiram bii di Kansul Muhtadin
sëti Serigne Touba yi nga xam ne ay soxna lañ liggéey Serigne Touba bi ñor leen bañ boole seen bopp fas yéene ànd ci liggéey Serigne Touba ñu ko soxna maam Issa waxe léegi ay jàmbaar yoo xam ne soxna su jiitoo ñëpp ànd ak moom soxna su jiitu ci sunu kanam taxaw ci sunu wet taxaw nu jàppale nu waxtu mu nekk liggéey bi di gën a yomb ci noonu di gën a tawfeexe ci noonu kon liggéey boobu nuyoo bi dañ ko teg ci loxol soxna su mu jàppal jottali na ko bokki taalib yëpp mu ngi nuyu bokki taalib yi dañuy ci saal bi itam ndax nuyoo bu ànd ak cant la ak ngërëm ak mbégte ni wax nañ ko léegi waxtu woo xamee ne dañuy woote jataay bi ngir bëgg a waxtaane liggéey bi dana am diggante soo xam ne sax danañ ci xaw a am tuuti as njaaxle ngir jamono yi ni muy gën a xate jamonoy nawet bi te yu bari yi ba nga foog ne dana ci feeñ waaye sax waxtu wuñ wootee da nga gis ne ñëpp wuy si nañ te loolu ngay xamee ne ñëpp façon nañ jëfe ndigalul sëriñ bi ginnaaw nga xam ne wolof day wax ne nan ko def ju ne nan ko wax moo koy jiitu moo tax muy bëgg jataay yi ni du ko dajee di waxtaan di nas nu nuy waajale liggéey bi lii nag moo ciy jiitu buñ ñëwee ko am xalaatam boo xam ne luy yombal liggéey bi la wala lu koy doxal nga wax ko xalaat yi buñ dajee bu fekkee mënuñoo def yépp itam danañ ca mën a tànk ay xalaat yoo xam ne buñ boolee xalaat yooya dana gën a yombal liggéey bi te dégg nañ fi ay xalaat yoo xam ne bàyyi nañ ko xel bu baax te dañ koy gën di waxtaane ba ban cee àgg buñ ko dee gën a waxtaane ba ban cee àgg danañ ko mën a tënk nas ko ci yoon woo xam ne dana nu mën a yombalal liggéey bi kon nag nan ko fasoo dégg naa ci magi sëriñ bi koo xam ne dégg naa masaan xëy day dajale waa këram ñëpp buñ dajee mu ne murit ñu ne mbàkke mu ne nan ko fasoo ko rek mooy tax a mën a dem ndax lépp dafa tënku ci pas-pas ndax li tax mu tënku ci pas-pas mi ngi tàmbalee ci innamal a'maalu binniyaat sëriñ bi itam dañ koy waxee rek rabbi ashaabaka bil himma boobu ñu ne ko tërbiyaal sa njaboot gi ci itte ji tax ñuy wax itte ju ànd ak Pastef lay doon kon mbirum sëriñ bi lépp ci Pastef lañ koy teg Pastef rek moo koy mën a yanu lépp dem lu ca Pastef génn loolu dootu mën a dem kon nan ko fasoo ànd liggéeyal sëriñ bi ci lépp luy bëggu sëriñ bi rawatina lii ñu nu jox muy dëkk bii setal ko ak lii ay njariñ ci setal dëkk bi kon nan ko waajal nan ko fasoo nan ko defee ni ko sëriñ bëggee mbale mi kat am nañ ci ay xabaar ba tey ay soññee ba tey Cheikh Mountakha toog na fii xamal nu lu bari ci mbale mi am na ci yoon woo xam ne daa wax ne na ngeen xam ne liggéey bii de yett ci la gën a gaawe xol bu sell bu laab xel mu sell mu laab ak set wecc ci ay bàkkaar dafa naa kenn ku ne bëgg nga yooyu dañu Mountakha nee na loolu ci liggéey bii la gën a gaawee ñu dégg ne Sëriñ Tuubaa toogoon na ci njaareem di wax ne sama dëkk ba di Tuubaa ku ma fa setalal ab xasab ma war loolu la sa kër ci àjjana kon Sëriñ Tuubaa ba mu nekkee njaareem bi xelam mi ngi woon ci dëkkam bii yittee mi ngi woon ci dëkkam bii ñu wax ne Cheikh Moustapha daana woote mbale nee nañ setal dëkk bi famille toog lay toog la koy jege ma koy setal te bu ko setal ci poosam la koy def ñooñu ñëpp dañoo xam àq dëkk bi xam na ci dëkk bi Sëriñ Tuubaa xam na ci dina ci liggéeyal ko dañuy wax ne waxoon na ne bu ko mënoon jëmmam ji day doon ñaari jëmm jenn ji liggéeyal jenn ji kon li xam na ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon nag ñun ñu am tawfeex yi ñu dëkkal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi am tawfeex yi nu am liggéeyam Sëriñ Tuubaa waaye ñu dina ko liggéeyloo ci setal kon tawfeex yu bari lan boole tawfeex jooju ñoom dañ koy xam te fas ko yéene jëfe parce que yéene jariñoo kon nan ko waajal ci suñ yëpp nan ko waajal suñ pas-pas nan ko waajal suñ yitte nan ko waajal suñ man-man nan ko waajal ci lépp lu mu laaj bañ mën a yomb bañ mën koo defee niñ ko bëgg a defee wax nañ ko léegi ci biir wax ji ñu fàttaliku ne liggéey bi ñu ko tàmbalee léegi
fukki at yi tegal na léegi mu duggi fukki at ak juróom loolu doy naa sant yàlla ci nun ñi nga xam ne boobaak léegi manqué wuñ ko te waaye mu doyee sant yàlla ci fàttali ko ñi nga xam ne dañ ko ànd ak ñoom te ñu wàcc nañ leen di yéene waaleel te di leen ñaanal nun ñu fi nekk itam ñu gën di façon tey gën a ñaan suñu borom gën nu fee bàyyi nu gën a taxaw liggéey bi fa ca kanam kanam du yàgg-yàgg ndax riir na lool am na solo lool kon nag wàccaay waa ngi noonu kenn ku nekk fa mu daan taxaw na fa taxaw kenn ku ne nam daan waajee danay waajee jëwriñ yi nga xam ne dama leen daan yónni ci seen i bokki jëwriñ yoo xam dañuy taxaw liggéey bi maa ngi leen di fàttaleel kàddu yooyu ngir ñu jottuleel na ko bokk na ci sëriñ Issa Mbacke mii daanaa ko yónni ci Abdoulaye Kamer moom it am na lu mu féetewoo ci liggéey bi muy carburant bi at yi yëpp wax dëgg mi ngi ciy góorgóorlu lu jamono xat-xat li mu diggee woon ak noonu mi ngi koy def ci bu njëkk bi ak bu mujj bi kon sëñ Issa ñu ngi lay yónniwaat ñëw Abdoulaye Kamer ne ko waajal nañ liggéey bi na waaj nam daan waajee Mouhamadou Diop mais maa ngi koy yónni ci Pambay mi nga xam ne moo jiite regroupement benn yi te gisuma ko fi te gis naa Modou Diop Modou maa nga doon sama ndaw ci Pambay danañ leen woowaat danañ woowaat Pambay ñu gën ñoo taxawal dolli ko waat sëñ daam son umi sëñ Aliou Guèye mii danaa leen yónni ci xalifa Cheikh Babou Guèye ak xalifa Cheikh Adama muy sëñ Souley ak sëñ Cheikh Fall Guèye maa ngi leen fay yónni waat ñu demaat ci liggéey booba Aliou Niang defe naa tey gisaguma ko fi xëy na dafa am teq am na barab yu mu ko daan yónni ci këri Cheikh ci Daaru Xudóos daan ko booleeg ay ndaw dinaa ko boolewaat ak ndaw yi ñu delluwaat ci loola loolu lépp li muy firi mooy man maa am aw sas bu rëy te xam naa ko te fas naa cee def sama kem kàttan ak sama kem yitte ak sama yitte jëpp ndax loolu mooy wooteel ñu liggéeyal Serigne Touba dafa mel ne ku ko yëgut ba ñëwut lam ci amut yaay gàddu ak jooju ndax ku koy yëg da nga jóg loolu damay dem ba mu yàgg dama ciy wéet di ci tiit ndax bu ma sañoon ñëpp yëg ko ndax ku koy yëg da nga jóg te ku koy yëg boo yëngoo jariñu kon boo ko yëgul yëgoo damay jàpp ne la tey ñëw ci man la loolu man dama koy jéggul waxtu wu nekk te gën a góorgóorlu nag ci bëgg ñëpp di ma jàppale ci yëg léegi li ñu ko daan defee ci rajo yeeg média yëpp danañ ko ne defewaat waaye kenn ku nekk maa ngi sàkku ci yow koo taseel koo ko war a yëg ci sa wet te nga war ko yëgal ma ko yëgal ñooñee tàmbale sëñ Yaaya Busa sëñ Cheikh Maguette boo demee sëñ Malick Ndiaye sa àndandoo yooyee nañ ma leen yëgalal ñooñee sëñ Abdoulaye Busa maa ngi lay yónni ci sëñ Thierno sëñ Njaaña ci waa Mbàkke nañ ko daan defee gannaaw sëriñ Basiru Busa nañ daan ànd ci léegi noonu liggéey bi nañ ko yëgee noonu nañ ñëw Abo Busa sëñ Thierno waxoon naa ñu woo ko xëy na dafa xat moo tax ñëw sëñ Mamour ni ñu ko waxee ci Gédé kilifa yeeg ñëpp maa ngi leen di nuyu ginnaaw ba leen siyaare da leen tàllal loxo ci ñu ànd liggéeyal Sëriñ Touba dëkk bi yëpp taalibe yi Sëriñ Touba yëpp maa ngi woo ñëpp dëkk yi wër dëkk bi itam waxtu wu nekk dañ leen daan tudd dañ leen tuddaat ndax daje yi day ñëwaat waaye boo leen penc yi wër Touba penc yooyu ci biir Touba lañ bokk da ñëpp ñu leen wax Ndindi Tindodi Daaru Musi Mesere Madina Touré waraat ba delsiwaat ba njaareem ba tiib lépp ci Touba lañ bokk ñëpp ñu ngi leen ko yëgal di waajal kon loolu lépp nañ ko waajal nañ ko daan waajee daje itam mi ngi ñëw daan ne bu ñu doon tàmbali ay bis gu nañu daje fi kon daje nañ fi tey ajjuma ñoo ngi sàkku bu ajjuma ji dellusee mu dajewaat fi ajjuma jooju jàpp nañ ni fukki fan ak ñaar la doon ci weeru tubaab doon fukki fan ak ñett ci weeru wolof ñoo ngi sàkku buñ ci àggee ñu dajewaat fii waxtaane waat ko ndax xool nañ ne bis bu ñu war a tàmbali liggéey bi altine benn mu doon benn fan safar wala fanweeri fan ci muharram lay doon itam 29 ci août bi jàpp nañ bis date boobu mooy datu tàmbali kon ñëpp nañ ko bàyyi xel ñëpp nañ bàyyi xel liggéey bi bàyyi xel date yi bàyyi xel waxtu yi bàyyi xel ne bu ajuma ji dellusee muy ajuma yi tey ji doon le 13 ci yoon wolof ci doon le 12 ci weeru tubaab ñu ngi leen koy fàttali na fi ñëpp daje Baay Faal yi yónni woon naa fi yónni waat sëñ Assane ndaw ma nga ne nekkal leen fi léegi laa ko laaj ne ko mbaa sëñ Moustapha Fall gis naa sama ndaw mu ne ma nee na yónni nga fa dem yónni naa fa Cheikh Abdou téléphone naa ko jotuma ko ma bàyyil ko message te dama fay demaat ne ko noo ngi sàkku ñaanam noo ngi sàkku ab soññeem noo ngi sàkku ab taxawaayam wóor nañu ne sax jërul sàkku ndax ma nga ca tey jii rek defar na ko moo fi njëkkaat
ndax bi ma jàppee ne day gontu si ma nekk kër sëñ bi ci daayira yi bi ma ñëwee fekk naa kër sëñ Touba soxna su waxtu bu nekk mi ngi wane ak matam ak matu jëwriñam yitteem ak yéeneem ci liggéey bi am na lu ma ko daan wax waxtu ni maa ngi koy wax ci nu mu dalale sama xel ci liggéey bi nu mu ci serale sama xol nu ma ci dollee yaakaar ci wéeru ci ànd ak moom ci liggéey bi ndax mu yombalal ma liggéey bi lam nekkoon da ko yokk fan yi mu génne mi ngi woon ci ay xat-xat yoo xam ne demoon naa ba bi may yónni sëñ Mourtala ci moom di ko xamal ne ko bu xatee ñu nekkal ko fi tey waaye teewul moo fi njëkkaat kooku nag ku nekk sa kanam sa xel war naa dal war naa doon sa ab soññi ci yow kon nan rafet njort bu baax te feet la suñuy laxasaay ci liggéey bi te gën a góorgóorlu gën a waaj axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na ci dajeeg tawfeexi sëriñ bi yàlla na dajeeg tawfeexi sëriñ Tuubaa ci suñu lépp rawatina liggéey bii nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin am ci ndam lu ëpp yéen ci daama donc ci am gën a rafet njort bu baax am na ñun daan jàppale ci liggéey bi ñu ngi ko fi wax ndox mi ci dëkk bi ndox mi moom lu benn wax daaw nag dañ faaw ñu di ko bàyyi xel ndax ginnaaw sëriñ bi moo waxoon ne dëkk bi am ndox muy baawaan la fi ñaan wam noonu alal ahli bi ma in jaari ndox mënatu fee jeex xanaa kay dañuy fexe suñ kem kàttan bay ànd ak moom di mën a dem di ñaan bu ci kenn loru bu ci kenn lore di ñaan itam bu mu nu yàqal dara luñ ci mën it nu di ko def nag na société bi nga xam ne moom daan dimbali ci ndox mi daaw mooy Ecotra wax nañ ne ñi ngi waaj wax nañ danañ ñëwaat wax nañ danañ ñëw ci réunion bii ñëw ngir seet nuñ mën a waaj a ñëw bu ñëw itam lépp luñ mën danañ ko def noonu itam lañ fi def lépp ci dëkk bi la jëm ci taalibe yi la jëm ci yittee waa dëkk bi la jëm lépp luñ ci yëg te man ko ci daanu ko ci def incha allah kon loolu rek ma doon kàddu yi soxna ñu ngi jéggalu mbooloo fi dañ ñëpp ginnaaw bu ñu santee gërëm kenn ko ne daal fa nga daan taxaw xam nga ko na nga waaj taxawaat foofa yàlla na ci rajo tawfeex sëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi